Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey may remercier ñi nga xamante ne rek ñoo ma doon defal coiffure bu rafet bu yanj bi di ci jiital mama Awa yaayu Kati nee naa la mère coppati bu la lettee rek nga kontaan waaye di remercier bu baax a baax Marie Sey ak Daba Faye ñu daal di may defal yokk yi nee naa la tey samay chroniqueur dafay wax ci xale yi nga xamante ne léegi xale yi foowatuñu lenn lu dul foowum taat téléphone message WhatsApp foo ne maa ngi fi nga fekk ko fa ñun avant dañ doon foo cours défilé Amina Tole di def ay élastique di tëb ay élastique wala ñuy def wala ñuy def dem fori ji ay sagar ci tailleur yi bu ñu jàngiwul woon wala bu ñu jàngee ba wàcc dem fori ay sagar ci tailleur yi ñëw defar ay doomu sagar mais léegi xale yi defatuñu loolu ça permet sa xel day ubbeeku da ngay intelligente kenn du la mun a nax ci àddina mais xale yi léegi góortu foowum taat message WhatsApp message messenger dem Instagram xale yi day leen foowu xale day tax seen xel di ubbeeku benn góor du leen mun a nax ci àddina te doo am benn stress ndax nee naa la dafay dindi stress man tey dama doon fàttaliku sama jamono bi ma nekkee woon xale may yor élastique di tëb et puis daf lay def loo sport day tax sa yaram day naay di belli ngay happy di enjoy di bégee nee naa la xale da ngay def yëfu xale waaye boo màggee rek nga daal di doog a def yëfu mag tey samay chroniqueur dafay wax ci xale yi nga xamante ne dañuy nekk xale au lieu ñu foowu xale waaye dañuy nekk di foowu taat foowu góor nañu bàyyi góortu bi te concentré wu bu baax a baax ci li nga xamante ne moom la ñuy jàng pour mën a nekk dara ëllëg ndax nee naa la boo nekkee xale jàng rek nga war a def pour boo màggee nga mën a doon dara ci réew mi wala nga daal dem jàngi ji métier waaye man bi ma nekkee xale nee naa man sama xale dafa neexoon waaye dama doon di tëb cours défilé di doorante di teg daal nga wane ginnaaw ku ko njëkk a jël ñu dàqee ji la foo yooyu dafa neex da ngay bégee di happy tey samay chroniqueur dafay wax ci xale yi nga xamante ne dañu fi nekk waaye duñu foofu xale lu dul foowum taat nañuy éduquer xale yi ñuy foofu xale di defar ay doomu sagar loolu dafa neex ñu lay jëndal ay cin yu ndaw nga di ci jàng togg yor sa ay poupée dafa neex xale yi delluwaat leen cosaan rek ngeen di foofu xale tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax I love you so much thank you tey sama bopp baax na maa ngi bég di happy di belli di naay I love you. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum waa Torino waa Milan waa Brescia amaan ngir xew-xew bu mag xew-xew bi mooy lan le 25 mars ki nga xam ne nii moom mooy Buri Fashion Couture moo organisé soirée bu mag Jayla moo ci waroon a teew waaye dañoo mujj changé programme bi Mapenda Seck mooy ñëw ak Tarba Mbaye Italie incha allah le 25 mars fële ca Torino ko ci àndal mu ne ma Malick Diaw borom am di production Venetia ko ci àndalaat mu ne ma Marie-Louise Sissoko borom Louis Art Pro ko ci àndalaat Ousmane Fall Jordan borom Belgique Ousmane Fall Jordan borom Arts News moom nga cay àndal Buri woote na xew-xew bu mag entrée bi ñaata la Buri na ma 50 euros kese la table 4 personnes 250 euros waa Torino lu ngeen di xaar Mapenda Seck dama bëgg Seck nga sant dama war a Torino nga war a gësamee taar ba moom duma wax ba booba man di bëgg naa la bu la dara jaral nga dem ba Buri Fashion Couture présente la plus grande nuit de la mode à Torino. Attention, oui, la plus grande nuit de la mode avec Manico. Attention, Buri Fashion defati nga mbir de. Oui, guddi gi nag mu ngay amee foofu ca Stradella 10 foofu ca biir Torino ce vendredi 25 mars. Oui, programme bi nag nii lay tëddee mu ne ma à partir de 21h dinañu amal dîner bu mag bu 23h jotee ñu daal di amal li nga xamante ne moom moo di remise des diplômes et des trophées à partir de 0h nag défilé bi nag daal di tàmbali ànd ceeg Buri Fashion Couture mu daal di ñëw présenter ay modèles yu doy waar ay modèles yoo xamante ne mosu lañ ko gis fenn ay modèles yoo xamante ne de haute couture ma ne ko attention ma ne ko Buri kan mooy tëgg soirée ba mu ne ma xale bi nga xamante ne moo xew ci jamono ñu naan ko Tarba Mbaye kooku nag mooy borom ñaafal oui Dakan mu ne ma leen
international l'incontournable Mapenda Seck moom itam mu ngi ci biir ma ne ko buri ñeen nga ko tuddee mu ne ma son excellence Mamadou Lamine Diop di consul général bu Sénégal foofu ca Milan madame Yacine Ngom directrice centre culturel Diourbel monsieur le ministre Moustapha Diop maire de Louga Ndeye Anta Niang présidente association des artisans de la diaspora Maniko Aka